internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. Amadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf corona bàjjo bi far na dugg ci l'école yi Ndakaaru yi ubbil Source A école Notre-Dame ga ca boori ministère des finances benn élève moo fa corona am na it ñaari xaritam yu ñu jàppee ay cas suspect yéenekaay bi nañu bi xibaar bi jibee kilifa yu l'école bii di Notre-Dame dañu ko doon nëpp-nëppal ngir bañ yëf ya siiw dem nañu sax ba naan élèves yi bu ñu wax kenn dara Source A nañu waaye comme nopp amul couvert te fii ci réew mi dara du fi umpe moo tax yëf ya siiw na ba mel ne jinjeeri xew sœur Geneviève Mandjouba mi jiite école Notre-Dame Source A nee nañu bi ñu ko woowee téléphone ngir xam li xew nu mu demee dëgg-dëgg li mu leen wax moo di bàyyi leen ba àjjuma mu di tey jii dinaa leen ci tontu yéenekaay bi nañu waaye wax ja yeggul yàggul ndax ndaw si da leen a raccroché au nez ne leen dama nekk ak sama waa kër wuy juri élèves yooyu jàngee ci école boobee yéenekaay bi nee nañu seenu fi toogatul ne ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ragal sa doom jël ci coronavirus bi ak ni mu mel ci réew mi guddi yi réew mi quotidien nee nañu moo waral xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëkkatiwaat kàddoom joxewaat ndigal représentant bi fii ci Ndakaaru di Mbacké yu fay moo ko doon yeggi askan wi démb ci ndaje mu gontawoon ak taskatu xibaar yi ca jumaay Masalikul Jinaan ndigal li moo di ñu xam ne l'heure est garaaw na ñëpp taxaw ci xeex bi ñuy xeex ngir jële fi mbas mi wàccoo ak geste barrière yi waa kër docteur santaane farataalit bu baax a baax masque wu gi xaarandi ñàkk ñiy séntu journal bi di réew mi quotidien dolli ñu ci ne ñàkk yooyee dañoo tàmbalee gas a xaata yegg seeguñu ndax xibaar yu ñu ciy joxee te du lu wér li wér soleil national nee nañu moo di ndimbal li ñu doon baaxee askan wi seeni gët xonxoon ci coronavirus bi mu di aide alimentaire d'urgence gi ñi ko taxoon a jóg buñ doon téeméer lañu juróom-ñeent fukk ak ñett yu tegas lëf ya maanaam 93,8% yéenekaay bi nee nañu mbiree yegg nañu ci ñoom mu di xibaar boobu soleil national mi ngi ko jëlee ci enquête bu agence nationale statistique démographique def couvre-feu gi ñu def ci Ndakaaru ak ca Kees l'observateur nee nañu coono bu dul jeex la jural borom wata yi nga xam ne ñu bari ci ñoom bu ñu nekkee ci kaw tali bi ba waxtu couvre-feu fekk leen fa la ñuy gaare fanaan ci seeni biiri wata ba bët set ñu teguwaat ci yoon wi témoigné mel ne ku naan ñu couvre-feu bi kay ñenn rek la arrangé mu di jigéen ñiy sëy ndax alkaati yi ci dëkk bi tax na ba balay 9h ci guddi maanaam 21h seeni jëkkër fu ñu mën di nekk dañuy ñibbi boole ko kit sedd bu metti ba am ci réew mi tax na ba amatul benn borom jabar buy taxawaalooti ba yenn heure yi heure bi ñuy wax ak yéen tarixa Mbàkke ruuxu seenub xalifa ma nga ñu téye ca gendarmerie l'observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk Daawda Ba ñu gën koo xam ci Baaba Malaadu Mbàkke ruuxu mi tëggoo ab yonent démb la ñu ko yónnee gendarme yu Kolda yi ñu dem jàpp ko li ñu ko jàppe mooy détournement de mineur xale bu jigéen bu toll ci fukkat ak ñeent moom la jabaroo woon xale bi da koo kidnappé woon téye ko atum yàlla laata mu koy takk moo ko may boppam yaayu xale bi yéenekaay bi nee nañu Gàmbi la nekk baayam moo nekk ci dëkk ba waaye bi ñu jëlee doomam ji ñemewul woon a wax ña ca dëkk ba ñoo gis yëf yi mu metti leen lool ca la ñu dem gendarmerie boole ko gendarme yi dem fa jàppi ko libération nañu xale bu jigéen boobee Daawda Ba defoon jabaram fukkeet ak ñeent la am dëkk na ak moom ñaari at bi ko gendarme yi jëlee dañu ko garde à vue ci ñoom la fanaan démb lii quotidien nañu lii rek ay faf Baaba Malaabi mi tëggoo ab yonent jiite tarixa Mbàkke ruuxu teg nañu ko loxo démb mbirum pédophilie ak détournement de mineur la ñu koy tuumal la tribune nañu moom Daawda Ba bu dee ab yonent la rek dina wóor fii la war a mën a wane ay xar baaxam ngir nit ñi gëm ne yonent dëgg la démb bi ñu koy jàppi journal bi nee nañu gendarme yi ko jëli ji woon dañoo geetar woon ba dëgër ngànnaayu bawoo kongo saare ngay gi mbir yi xewe yéenekaay bi nee nañu askan wa ñu bari ci ñoom gëmewuñu jàpp gi ñu jàpp waa ji ñu dàqee ci police sub Sénégal ndax li mu soloon tenue bu police nationale bu nuppi doon ko raamalee Serigne Modou Kara moom policier bi di askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.